Cheikh Omar, xam nga ne Sidi Hadj Malick nijaaya Mam Alpha Mayoro moy wasila jëlé ci Cheikh Omar Fouti jëlé Cheikh Mamadou Ghali Mam Alhadj Abdoulaye Diouf nijaayam bu bokk ak yaayam ndey ak baye Mam Serigne Kellel Thiam nakoy wax Thierno Ibrahima Kellel Thiam xam nga fofu sax bëggon na fa ñoom mais waxtu bi daf ko xat Thiam waaw waaw Thiam en gogo ak Mam Sama Thiam waaw ak Cheikh Omar waye yalla nañ yalla may benen temps inshallah légui Cheikh Omar mo jox wirdu kuñ wax Aliou Thiam ci halwa Aliou Thiam mom mo jox Thierno Ibrahima Kellel Thiam Thierno Ibrahima Kellel mo jox Cheikh Omar mo jox Mam Alhadj Abdoulaye Niass premier ijazam ci tariqa tidiar ko demé ci téré bi ñu wax mutribu sami'in ci dundu Mam Alhadj Abdoulaye Niass lañ ko talif fekk mu ngi dundu mom kiko doon bind fekk mu ngi dund téré bobu dafa né Thierno Mohamed Ibn Ibrahim Al-Fouta Jali moy Thierno Modou Diallo ko soppul di ca Casamance mo ñëk di jazal Mam Alhadj Abdoulaye Thierno Diallo mom Cheikh Omar moko ñëk li jaz machallah Cheikh Omar dafa ñëw ba xoré fo dé ba xayré law yoni talibé bu ñu wax Thierno Wëcci Ahmed Touré né ko amna talibé bu ma xaar 12 ans Saint Louis jébal ci mom gisanté wuñ bo démé nga jox ko rimaxu ak li jaz bi ak mbooti tariqa bi def na ko khalifa koku mo Thierno Mohamedou Diallo Thierno Diallo mom mo jox Mam Alhadj Abdoulaye Niass mo jox Thierno Aliou Demb bu Ndiaye Kounda Thierno Aliou Demb bu Ndiaye Kounda mo jox Alhadj Ali Thiam bu wuro Ali ci Kolda Alhadj Ali jox Alhadj Mohamed Seydou Madina Gounass Madina Gounass machallah moy sanadu Alhadj Mohamed Seydou borom Dakar nim joko ci Cheikh Omar gannaaw bu jele ci Thierno Amé Baba Tall niki nonu mo jox Thierno Mohamed Niébé Kane mi juru yaay Thierno Amad Demb Sokor mo jox Mamou Ndari ba Sayer Mati ba taw tafsir maba mana Thierno Mohamedou Diallo mumu danaka côté Saloum bobu ni kri tariqa bi nga koy deg yeb Thierno Mohamedou Diallo soppul de mo len jox Thierno Mohamedou Diallo Cheikh Omar mo dok jox koku Mam Alhadj Abdoulaye fofu moy premier sidi ci tariqa bi gis nga Thierno Taha Thierno